bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bu baax mboolem njabootug lislaam gi fi teew gépp, kenn ku nekk ñu koy nuyu ci turam ak jëmmam di ko jox wàccuwaay yi nga xam ne mooy yàlla ci moom. di jiital ci nuyu boobu ak ziyaar boobu suñu kilifa gi yi nga xam ni moo toog muy Sëriñ Aydara Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér ba yéene ji nga xam ni am na ko ci liggéeyal ko borom bi subhaanahu wa taala ci jaam ñi mu mottali ko. di dalal bu baax suñu kilifa tamit muy sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Subeeru, ñu gën koo ràññee ci dàkkantalam mooy Kamaalu Bamba. Mbàkke ñi ngi lay ziyaar bu baax, di la dalal ci sa barab, di la jox wàccuwaay wi la yàlla jox, di la sant bu baax, di la gërëm ci lii nga xam ni moom nga def. te loolu duñu wax ni laa xarwa fi zalika la ñu wax, loolu mooy li war a nekk ci yow, ndax kuñ ne maam Cerno Birahim mooy sa maam, lu mel nii rek nga mën a doxee, mooy cëru yàlla day feeñ ci yow. te lii nga def ci kanamu sa kilifa, ku amul dara ci yàlla mënul loolu, ndax ku amul cër mënut a joxe cër. day wane ne lekk ci yow rek loolu nga wane ci kanamu sa sëriñ bii di Sëriñ Aydara Mbàkke. te moom dañuy faral di wax ni moom dafa bokk ci ñi nga xam ni dañuy wax ni ñooñu xalifatullaahi fil ard lañ. xalifatullaahi fil ard nag nitu yàlla dañuy wax ni am na kaamil am na xayru kaamil. kaamil ba nag boo dajalee ulul asmi mooy ka nekk ca bopp ba. kaamil ci awliyaayu yàlla yi boo ko boolee ci ña nekk ca wilaaya ga mooy ki nga xam ni bu góor yàlla yépp dajee mooy nekk ci kanam, nga xam ne da yor cëru yàlla ci suuf di dox doxinu yàlla ci li nga xam ni moo nekk ci jaam ñi. te loolu moo feeñ ci jëmmam mooy Sëriñ Aydara Mbàkke, yërmande yàlla la. te jataay bi daf ko wane, moom ngeen dundalaat, mooy li indi jataay bi jataayu cofeel la. te nitu yàlla yi dañuy wax ni sirrul wujud mooy secret bi nga xam ni moo amal li am, loolu almahabba la, mooy cofeel. cofeel googu nag moom ngeen indiwaat ci kawnu bi, wane ni loolu moo ko amal, loolu ngeen dundalaat. kon Mbàkke ñi ngi lay dalal bu baax di wax ni bu ngeen ñëwan toog rek, ñi nga xam ni yàlla dimbali nañ leen ci seen jëmm yi, bu ngeen waxut dara jël nañ ay bind yoo xam ne dootuñu ko fàttee ba bañu dee. ndax nitu yàlla yi dañuy wax ni al isaaratu takfi liman aqala, mooy junj doy na borom xel. te ñi ngeen àndal naxu leen waaye wan ngeen leen yàlla ju wér. te loolu nga wax ni mooy li la sëriñ bi mosal, te mosal ko keneen ak keneen ku dul yow. loolu mooy li nga xam ni moom la sëriñ Touba joxoon maam Cerno. loolu moo waral mag ñi doon topp sëriñ Touba. loolu moo war lan Seydina Aliou daal di ñëw ca bëccëg ga fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog muy jaamu yàlla gu bees moom ak sayyidatuna Xadija. ba mu leen laajee mu wax ko ni ko yàlla moo ma yónni, mu ne ko xaaral ma dem ci sama baay tàggu ji ko, bu ma bàyyee ma ñëw dugg ci li ngeen nekk. nee nañ keroog ba mu génnee kër ga ba mu ñëwee daa dem ba ca mbedd mu ne yàlla ba ma bind tàggul sama baay, kon xaaral ma dellu. ba mu dikkee la jaayante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu mooy leer gi nga xam ni ci lañ doon jëmbat saxaaba yi, moom la Sëriñ Tuubaa doon wootee ni moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaatalloo. loolu rek moo feeñ ci seen jëmm yi di wiraasa woo xam dañ koy doon. kon Mbàkke ñi ngi lay dalal bu baax ci sa barab, di la sant bu baax, di la gërëm ci njàngalem yi nga xam ni moom nga jàngale. di wax ni lii rek moo am solo, mooy wommat jaam ñi delloo seen ruux yi ci li nga xam ne mooy cosaanam, mooy borom bi subhaanahu wa taala. te loolu nga leen sóob mooy kalimatul haq di laa ilaha illallah. te loolu mooy li nga xam ni mooy secret bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa doon woote, mooy secret bi yonente bi doon woote, mooy secret bi nga xam ne dale ci aadama ba ci yonente bi ci loolu lañ nekkan. kon nag loolu rek ngeen beesalaat di ko yeesalaat lu fi jógee, mooy kalimatul haq bi nga xam ni mooy suñu bëccëg mooy suñu guddi. ndax moom Sëriñ Aydara day faral di jàng ni kalimatul haq bi nga xam ni mooy baatu laa ilaha illallah, li ñuy noyyi suñu bëccëg mooy 12 heures de temps, nee na kooku laa ilaha illallah la. li ñuy dund ci guddi gi nee na laa ilaha illallah la. boo ko boolee muy 24 heures yi nga xam ni moom la jaam bi di dund. kon moom loolu lay jàngale.
te loolu niñ koy jàngalee jaam bi mooy jaam bu nekk xam na ne juróom fukki bunt ak ñaar mi ngi ci moom. fukki bunt ak ñaar yooyu bunt bu ci nekk am na alif boo xam ne dafa jàkkaarloo moom ci laa ilaha illallah ca ngay connecté jaam bi ba bu ko defee ay cëram dootuma yàlla. loolu mooy waral jaam ñi bu ñu jógatee dañuy nekk ñoo xam ni seen diggante ak seen borom dañuy am kersa ci def loo xam ne aw ñaawteef la. te loolu rek moo mën a defar suuf, ndax nit ñi bala ngaa defar seen dëkkuwaay da nga war defar li nga xam ne mooy seen xol. comme li nga wax léegi ni sëriñ bi nee na xol dafa nekk barab boo xam ni bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo lépp yàqu. kon nag ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la dalal ci sa barab di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi nga xam ni ñi ngi ko yëkkati ci kanamu sëriñ Aydara Mbàkke, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal ci alxuraan ni bu sa kilifa toogee bul yëkkati sa kàddu ci lu dul ndigal, ndax loolu day yàq ay jëf te ñun ñaanuñ yàlla suñu jëf di yàqu. kon Mbàkke ñi ngi tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne dañ ko yëkkati sa kanam, waaye li tax ñu ko yëkkati mooy ndigal li nga ñu jox, te ndigal mooy caabi bi nga xam ne moom mooy tijji lépp. ndax Iblis dañuy wax ne li ko sànq du ñàkk a julli du ñàkk a wooru, danga ñoo jàngal tamit niñ la ko sànq dëgg-dëgg mooy tawxiid bu mu doon jéem a feeñal ci diggante ak boromam, ñàkk jëfe ndigal. kon Mbàkke ñi ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ni ñi ngi ko yëkkati sa kanam, di la ñaanal nga yàgg fi lool tànn ak wér, ndax yow royukaay nga, modèle nga, exemple nga, jàngalekat nga boo xam ni yoonu murit du man yoonu murit waaye àdduna bépp dañ laa war a génnee ñu gis la jariñoo la, ndax yow doo koo xam ne dañ ko war a yemale fenn. ndax sëñ Xaadim tudd na benn baat boo xam ni foofu nga toll, ndax sëriñ Xaadim dafa wax ni sëñ Aydara nekkul koo xam ne ci ay ruq lay nekk, waaye dañ ko war a génn fépp. ndax nit ki bu fekkee sungufam dafa jaxasoo sungufu yàlla kooku day daj fépp, te yow mënatuñ laa làmb daj la, waaye fuñ la làmb daj la fuñ la xool gis la, kenn mënatu laa dugal ci ay barab, ndax dangaa jeex tàkk ci borom bi subhanahu wa taala. ku jeex tàkk ci borom bi subhanahu wa taala nag moo mën lii, mooy sëñ Aydara soxorul iñaanul, maanaam ay rakkam maanaam dañuy wax ni moom ci boppam ni muy ànd ak ñoom man damay mujj sax rus ci jëmoom, waaye bu ma delloo ci li ma jàngale damay xam ne loolu mën naa nekk, ndax moom dafay jëmi borom bi subhanahu wa taala ci suuf. ñi xam li may wax nag xam nañ ko, mooy ku xas jeex ci yàlla kooku mënatoo ràññee tur, mënatoo ràññee sant, mënatoo ràññee jëm, waaye foo xool rek dangay gis jëmmi borom bi subhanahu wa taala, te loolu nga dimbalee ñëpp. kon ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal nga yàgg fi lool tànd ak wér, di jéggalu baax ci kàddu yi. sëñ Xaadim ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax ne la fii nga teg sa tànk rek foofu la, mooy bu sëriñ bi teggee rek tegal, ndax yow royukaay nga, jàngalekat nga boo xam ni sama classe gi ñi ci ginnaaw ñëpp war nañoo roy sa jëm ci nungu am kilifa, ndax nungu am kilifa mooy li am solo. kon Mbàkke ñi ngi jéggalu baax ci kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.